يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا. bala may tàmbali sama kàddu ci turu waa Pastef dinaa présenté délégation bi fi nekk waaye ñu xam ne nag ci sarax lañ nekk ñu wax rek farata ak lu mënta ñàkk su ko defee ñu bañ a yàggal waxtaan bi may jiital kilifa yi nga xam ne ñooy ay waajuru Serigne Cheikh nga xam ne bi lii xewee kenn ci ñoom rek dañu woon mu def waaye ñoom ñëpp dañoo àndandoo lépp ginnaaw suñu Cheikh gis nañ leen ca barab ya ba ñu ñëwee ci kër gi. mën nañu cee jiital ki nga xam ne mooy xalifa bi di Serigne Cheikh Biore ak Serigne Fallou Mbacke ki nga xam ne mooy waajuru Serigne Cheikh Biore ak Baye Serigne Mbacke ak Baye Serigne Modou Mbacke. da koo defoon ngir wane ci fullaam ak faydaam ak jomam mu sa nekk ci li ñu koy xeebe ñun ñu àndaloo. li ci misaal rek mooy bi ñu gañee réew mi léegi ku ne xam ne yàggut waaye fukki nit ñu njëkk a tànn ñu am poste de responsabilité ci nguur gi di liggéey ci la bokk. dafa jóge ci bërëbu liggéeyukaayam Serigne Cheikh Biore woo directeur bi ñu ko boole loon ci kuddu. ab ko ngir mu ànd ak moom campagne bi ngir xam ne mënu cee ñàkk ba dogal fekk ko kon li parti bi rëy bokk na ci fukki nit ñi nga xam ne ñoom lañ njëkk a tànn fii ci Touba wutal leen ay poste de responsabilité te Serigne Cheikh def ko ngir lenn lu xool ñi gën a néew doole ci parti bi te gën a jàmbaare te xam ne mënuñoo ñàkk a jàpp ci dara fu ne mu xartaan si tugay bëgg a jàpp ci dara moom mii rek mu bokkoon kon loolu lu mat a leeral la gënee dana fa bërëbu liggéeyukaayam la jóge Serigne Cheikh àbb ko directeur bi nga xam ne moo ko yilif mu may ko permission mu ñëwoon di campagne li ko dal nag mënoon nañoo dal ñun ñëpp ndax bari na ñu tëdd ci hôpital ba te moom ñoom ñoo àndoon te buñ jógee fii ci ñoom la ñu dem seeti leen li ko dal it du gàcce ndax wax nga ko léegi koo xam ne dafa jàpp ne nii la ñuy doxalee am réew nii la war a doxee mu bokk ci ndaw ñi nga xam ne dafa jugoon ngir sabablu ngir bëgg réew mi tege ci yoon koo xam ni mu jàpp mën naa bañ a nekk noonu da ci keneen mën naa bañ a bokk moom mën benn gis-gis waaye moom gis-gisam mooy réew mi bu jaaree ci nii dana jub mu xar ci tànk tubéyam ba démb drapeau bi ñu ko sàngee moom moo ko doon yor bu ñu dem di campagne bi ba démb ci waxtu wii mi ngi ca permanence ba spécimen yi ñu waroon distribuer moom moo ko doon daggal boppam ñun ñi àndoon ak moom ñi bi askarin waayati hadisuhum zikru mughnin nafi'in samadin لا ذكر حند ولنا في المقالات قوم بأسلحة أعداءهم قهروا حتى علوا بالمزايا والكرامات أركان بيت جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات صمت وجوع طويل بعده زهر وعزلة عن سيوخ بالإسارات قوم طريقتهم تكفي المريد أذى من المريد. waaw tey de ñu ngi daje fii Sam ci wax dëgg yàlla suñu frère suñu càmmiñ Modou Tall nekkoon koo xam ne waxuñu rek ndax dafa dem tax ñuy wax lu neex waaye wax dëgg yàlla ku ko mës a gis bëñëm yi nga njëkk a gis mooy jàmm ji nga xam ne moom lañ koy njëkk a seedal ci Signe ñaareel bi engagement boo xamante ne danga ko fa daan fekk mu ne ci spécimen yi bu jamono élection yi ko jiitu ndax jiitu du bii boobu suñ permanence bi nga xam ne mi ngi nekk ci en face garage
toujours guddi yaa ngi ko fay fekk suba yaa ngi ko fay fekk te toujours bonne mine lay nekk damay wax sax borom signe gi laa ko woy woon ndax da lay njëkkaree donc yàlla nag mu ñëw dogalam fekk ko ci lim ko fekk bu ko fekkoon ci laalam it mu dem ndax li jiitu nag ay jaam yàlla lañ te inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci yàlla lañ jóge ca la ñuy delluwaat kon suñu borom ma ko bëggee noonu moo ko jëlee noonu ñu koy ñaanal suñu borom xaare ko aljana ba li ko naqari woon ci àdduna yëpp ba tax mu ñëw parti bi nga xam ne mooy Pastef mu nekk ci jàpp ne moo mën a soppi réew mi ba kenn ku ne gis ci sa bopp coonoom yooyu yëpp mu fàtte ko ba fee nekk noflaayam joo xamante ne dana réccu sax lu mu fi doon yàggee ci dara jëy borom Touba. Pastef ko xam-xam ne famille la Pastef ñun Ousmane Sonko moo ñu boole ci Pastef waaye ba ñu ñëwee nag kenn ku ne sa xel mu rafet sa xalaat bu rafet sa yéene ju rafet dafa tax tey jigéen na góor ñëpp dañoo ànd bokk ndey bokk baay góor ñii di suñuy càmmeñ ñii di suñuy doom ñii ñoo bokk ndey ñoo bokk baay dem nañ ba dépassé sax cadre politique waaw kenn ku ne da ngay li la sanc ni sa morom da nga ko koy wax da nga ko jàppee ni ko bokkal ndey ak baay moom mi itam ci tànk yooyu la taxawoon moo tax li ngeen gis ca barab ya du loo xam ne lu spécial la loolu lu normal la suñu mbokku jullit la suñu mbokk la wàññeeku ñu daan nekk ak moom lu bari kon la war mooy ñu gunge ko ci sëg yu mu jéeg li góor ñi def ñun tam jigéen ñi ñëw fii fekkee naqar yi bokk ak ay mbokkam ndax defe naa ku ñëw hôpital démb gis nga dafa xew ndax kuy nekk ci yow chaque jour yéen a yendu mu demee dem gu bett gi ay nit lañu tam nit lañu donc metti woon na trop waaye nag alhamdulilah la kulal yal na ko suñu borom jéggal daal te xaare ko aljana sëñ Cheikh Thioro itam ñu ngi koy gërëm di ko sant ndax mooy suñ coordonnateur di tête de liste te Mbàkke mate na lépp jaboote na ñëpp ñi nga gis fii ñëpp ñu taxaw ñëpp ñi mag lañ ci moom ñi rakk lañ ci ñun ñii de mooy suñu góor mooy suñu càmmiñ te itam loola dafa doon loo xam ne ku wéetal nga ne man la bëgg kum bu taxawee nga ne ñëpp kum ci gën a bëgg yal na ko yàlla dooleel ci barke sëñ Touba blessé itam bari woon nañu ñi nekkoon Fawzeyni démb ñun ñoo fa nekkoon ak ñoom tuwaat fakal la ci kàttanu yàlla ñu bari ñibbi nañ yóbbu nañ leen ñu ñibbi kenn fa desoon muy benn soxna ñu jàllale ko fee nga xam ne mooy Cheikhul Khadim fa lañ nekk ànd ak sëñ Cheikh Thioro nit ñu baax ñi fa nekkoon ñëpp tamit ku ko dégg ñëw ba guddi ba wax dëgg ñu si bari tamit ñi ngi tane nañu waaw taxawaay bi ci war lépp ñu ngi ko ci taxaw ñu ngi gërëm ñëpp di gërëm tam président de la république dégg nañ nim ci taxawee di gërëm premier ministre Ousmane Sonko di suñu président parti ak mboolem suñu frère parti yëpp ak mboolem sax ku ñu bokkal géew politique ndax politique moom kenn ku ne aw gisin rek la adversaire politique duñu ay ennemi donc ñoom ñëpp bàyyi nañ lañ doon def ñoo taxaw xam ne bakkan a gën a for lépp te doomu aadama la woon jullit la woon kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci taxawaay bi منهم مرب مرق بالإشارات كل خبير بأدواء القلوب معا يكفي المريد